téléspectateurs yi ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam ba tey ñu si ànd ak Serigne Alioune Serigne bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen siyaar di leen wax ni bisimilah ngeen dal ak jàmm di nuyu ñëpp nag di wax ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin di leen wax nag kenn ku nekk ñu ngi lay fekk ba sa biir kër di la jox suñu loxo bisimilah siyaar. ñuy wax rek ñii dañu seetaan ñu bës cloche bi mën a abonné si suñu page YouTube bi comme ça di xool di seetaan émission bu nekk ndax émission bu nekk dafa am solo boo xam ne nii dara wala leen ci mën na umbo tey sëñ bi day ñëw ci li nga xam ne nii koo xam ne nii dafay tux wala muy naan sàngara te koo bàyyi. waaw xam nga xale bi lim doon bind sànq rek tax na nga laaj ma question bi. mu doon it question boo xam ni danaa ci tontu waaye it xaw na yéeme lool ni ma ko laajee ndax léegi la am sama benn gone di ma ko laaj mu am benn aaya bu ma ko ci jox bu gàtt xam ni ci téere mag ñi la ne muy wallaahu xalaxatun wa maa tax ma loona waaw gi ngay dindi nga bind wallaahu xalaxatun maa tax ma loona ngay bind nga bind ko 70 fois ci bésub dimanche démb la ko xale bi doon bind soo sa noppee nga jël loolu xooj ko ci bés bi di ko naan ba mat juróom-ñaari fan incha allahu rabbi lu mu fekkoon ngay def loo xam ne neexul borom bi da nga ko ba dégg nga te it mag ñi daan nañ wax ni li ci ëpp si nit ñooñ ñi koy def rab moo leen koy def la moo tax ki nga xam ne daf ko bind naan ko bawu ko boobaa dañ koy defal wàllum rab da ciy jug ndaxte loo gis si àdduna du hasard te nee nañ ki nga xam ne dafa jàppee lépp hasard foo ko fekk lu ko bett rek ko koy dal ci dundam kon loolee ku ko def te sa bopp gisoo si soppeeku boobaa nag fajul rab ak foo mënti demit baax na dégg nga donte am nañ ci sankat yu am doole waaye foo mënti demit baax na mag ñi daan nañ jël sungufu pama di ko tooyalee cigarette wala am pon di ko tux lu ma la jox si alxuraan rek dinaa la ci mosal si sunguf waaw ndax moom laa gën a moom la ma yàlla dénk ku nekk la nga doon na nga ko accepter sa bopp sungufu pama boo ko jëlee nga tooyalee ko pon nga tux ko bés boobu ngay bàyyi tux ndax da nga koy allergie boo continuer de estomac moo lay dal waaw gone gi ma doon liggéeyal bugg maa tudd turam ndax nekkatu fi léegi dama ko seede yàlla dama ko mës a defal mu def laalaat tux si laa xam tuxa bon ba mu ko bàyyee dafa leer nañ mu laalaat tux amee estomac mu bàyyi moo tax loolee koo ko defal mu bàyyi tux yónnee naa ko fu nekk ci àdduna waaye koo utal sungufu pama tooyalee ko pon bu tuxee dana bàyyi tux ndax da koy allergie si saa si dégg nga waaw parce que dañuy wax ne ñi lay seet si yëpp ñoom suñu demee seen aajo lay fajoo ndax pajoor bi nga xam ne yaa ngi ko ciy def waaw xam nga nit la nga xam ne mooy àq bu la ko joxee rek liggéey ba day ànd ak mbégte te la koy sotti day yomb gis nga mag ñi dafa am suñu benn góor dafa doon defal benn gone tukki gone gi daal di koy jox ab somme ci misaal 100 000 francs mu dem si benn kilifa di ko expliquer ne ko mbir mi dafa yéex seetal ma ko lu ko tax baaxut kilifa gi ne ko naa la jox benn liste dafa géntaat baayam ci boppam ne ko diw mi ngay defal tukki nee ko lam la fay dafa ndaw na la ko yokkal daf na ko gone gi nag ko yokkal ci misaal mu jox ko 200 000 ëpp na loolu mu jox ko 200 000 yàlla yombal lépp dégg nga waaw moo tax léeg-léeg nit jox la dara fekk fam la ko joxe ay aaju mënut a ñàkk faju ndax lu ñu waay joxit ci daara ji lay delluwaat moo tax rus nañ di jël alal di ko yemale suñu bopp man aw ma ko denc ma daal samay compte lu ma am rek delluwaat naa ko ci daara ji dégg nga sëñ bi si suñuy commentaire nag dafa am loo xam ne foog ñu ñëw si ndax am na si koo xam ne nii ndaw soo xam ne nii dafa bëggoon daal nga ñëwal ko si mbiru masturbation ndax daf ko sonal lool mënu xëy bis te du ko def waaw xam nga loolu ni mu bonee ci jigéen noonu la bonee ci góor bëri na ci góor ñi waaye bëri na it ci jigéen ñi
te doon na loo xam ne li ko indi mooy image yi nga xam ni nit ñi ña ngi koy xool lu mel ni Instagram man dama cee duggaat ma supprimer sama bos ndégg naa sax compte baa nga fa di tuñ ba tey waaye dama ko supprimer ndax da ngay dugg fekk image yu doy waar te doo xam noo koy dindee waaw gis nga image yooyu noonu di répété wu ci sa bët day dem ba nit ki day toll fenn foo xam ni mooy daf koy yomb dégg nga mooy waral xale yi di dem bay seetaan yenn site yu boni wala dem bay dugg ci yenn foo yu boni wala dem bay jëfandikoo seen loxo di ko dem seen kanam ndax loxo dafa bëri tooke di dem ci kanam da lay jural yu bari tey day dem bay woyefal sidditu góor bi tax bu jugee mu dëgër léegi góor aldeetul te bu njëkk mag ñi dañ daan faj alde góor gu alde yor naa sekkarem góor gu alde mooy koo xam ni bu gisee ab lupp jigéen rek tànk ya day tooy léegi nag gisatoo ko góor gu alde jafe na léegi si jamono ndaxte toll nañ foo xam ne waxuma lu lupp sax waaye la ngay gis daanaka da ngay wér ba pare waaye da ngay gis daanaka awra waaw yal nañu yàlla daal musal tey jéggal ñu suñu bàkkaar ndax lu nekk ngay gis boo génnee ci mbedd mi te yàlla bu ñu jéggalu di nga gis daal yàlla nañu yàlla jéggal rek ndaxte ñun moom jamono ji jaamu fi yàlla li yàlla waxoon yenent bi waxoon mujj jamono jaamu yàlla dana mel ni nga ngëpp xalub safara waaw xam nga ni kon ñang ci waaw ndax da nga génn ci jàkka ja gis lu gën a bon lay daw ndeysaan yàlla jéggal ki mastir boobu noo ko mën a jàppale sëñ bi ba mu bàyyi ko moom dama lay wax ñaar gis nga bu ñëwee ñaari semaine du fekk mu koy defar ak nu mu ko mën a jàppee am na koo xam ne nag daf ko tàmm ba dafa chronique comme ki tàmm naan sàngara ba dem mënatu koo baax bu doon naan it bay gëq dereti du tax mu baax ko wala ki nga xam ne dafa tàmm tux ba mënatu koo ba bu tuxatut sax day xool kuy tux mu jege ko ngir saxaar si bàyyi ko ci moom ndax nit wax na ma loolu nee na donte moom bana ko sax waaye dalaa sàcc jege kuy tux ngir saxaar xam nga loolu feebar la waaw kon yàlla nañu yàlla di dara jaal ñu mën a moom suñu bopp waaw sëñ Tuubaa moo tax mu daw ñëpp dafa moomoon boppam lépp luy bànneexu àdduna da koo dëddu dégg nga moom sa bopp nag boo ko amee mooy waral lépp luy bànneexu xol wala di bànneexu yaram da koy wan ginnaaw te dëddu ko dalay yomb lool ki nga xam ne nag ma ngi koy def mu sonal ko lool dina am lenn loo xam ne dinaa ko dénk balaa moo def saafara si na xool koo xam ne sell na lool te tàmmal boppam wasifa gis nga mu fexe mu bindal ko salaatul faatiha ñaata yoon 11 fois mu jàpp jalaal arafu jalaal yi gis nga bu ko bindalee 11 fois mu daal di jël lool di ci naan di ci sangu gis nga balaa moo am juróom-ñaari fan leeru salaatu faatiha mooy soppi xol bi ba koy gis loo leeru yenent bi ba mu dogal ko ndax ku gis leeru yenent bi doo defati lenn lu jege mooy dégg nga sëñ waaw sëñ bi temps bi mu ñuy xooj waxtaan bi rafetlu nañ ko loolu ñuy waxaat day di joxe waat suñu numéro téléphone yi 77 853 67 95 beneen bi di 78 287 25 44 ñu leen di ñaan tamit ngeen bës cloche bi mën a abonné si suñu site ñu leen di jox rendez-vous suñu beneen émission waxtaan si xam-xam